عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع baal leen mi ci kàddu gi rapport sexuel loolu Maître Bamba Cissé ma nekkoon ci biir wax na ko moo tax Ousmane ba ko doyen bi posé daf na ko doyen avec tout le respect que je vous dois ne me posez pas ces questions infamantes voilà l'expression infamante doyen na ko est-ce que vous êtes prêt pour ay test ADN mu ne ko pourquoi devrais-je faire un test ADN pour lan doyen soriwul ci wax ji ñaar ñetti question ñu dem gars yi xaar leen de ñëw leen tey moom dem leen ba 25 000 abonnés ba wax leen lu Sonko tojee ci biir bureau bi tey 25 000 laa bëgg ma doog a ñëw rek xam nga lii ay question la yu ko doyen di pose ba Sonko nag la mu gëm ci dossier bi ak preuve yu mu indi tey teg ko ci kaw table bi démb la laa leen waxoon nopp dina dalu face à face bi dina leex lool dina dëggalit lépp lu ma leen mës a junj te yegguma ci ndax ñu ne wax wu yegg dafa koy def te man jomb naa fi ma toll di wax dara ci dossier te xaw ma ci dara doyen defe naa foofu la toll moom defe naa soriwul woon ci wax ji substitut procureur ba toogoon mooy parquet mooy ñooy chargé nag ñoom parquet ñoom ñooy chargé substitut procureur bi jël kàddu commencé di poser Ousmane Sonko question la ilaha illallah la ilaha illallah Sonko xool ko mu wax ba daaneel mu ne ko yow waa parquet duma lan tontu ndax yéen waa parquet ci complot bii indi ma fii tey da ngeen ci riigu am ci ay reen ay comploteur ngeen te dinaa leen ko firnde léegi kon yow sa benn question duma ko tontu ndax ki leen wuutu woon ci parquet bi di Serigne Bassirou Gueye lépp luy complot bi moo ko tëgg moo ko nas moo ko nocci kon awma dara lu may wax ak yéen kon naa leen dina neex de face à face bi ñi xamul rek ay wax ma réew mi da ngay ne pat xam après nga gérer toog am na loo xam ne ñun dañ koy xam mais au nom de la République pour protéger le pays duñ ko sax wax duñ ko sax xalaata wax mais quand même nous on est central lañ quoi dañuy jox ay info yu bari yu dem ci nit kii nit oui Pape Alé diw mën a la waxoo man ay affaire u nit duma ci wax kenn musuma xamee loolu te kenn nu ma ko xamee moi je parle des principes et des dossiers عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع